yaa ngi kon nii war ngeen a jënd ci balaa maa baare de. ah jënd ci pour ma ñëwal leen xam naa bis bu ma baare de. man de sama benn bi jotali ma ndoket googu. moom laay sol. man de mën ngaa baare. jotali ma ndoket bi. baadu ma. xanaa yow chaque instant rek chaque jour rek ndoket bi ngay ñëw. baal ma defar bi comme que dugal nga si sa làmmiñ bii mun naa kaa defar sax mu yàq sama machine. dara ci li yàgg xam ne ñoo mag maama. man kay damaa jaaxal man grand ngàtt bi man damaa lii jaaxal. de bindu faa la ko moom. asalaamaaleykum. père. bindu faa de laa ko moom. père Omar. ah kii sama père. yàgg na xam ne du la faale. kii kay mooy loolu. yaa ngi dafay góor gi. baa ko jàmm baax. jàmm rek kay. naka liggéey bi. ñoo ci kaw rek. naka ñaw bi. amoo jant bu mu jot ma wanteer na ko. kooku. ah kooku dëkk bi amul xaalis nag yaay baal si loolu rek soxna si. amoo jàmm baax. maa ngi si jàmm. faa de ko moom mun naa kii yëpp. waaw toogal ah baa oui bi de mu bilaay. ñëw toog moom. alhamdulilah. toogal bu baax a baax. ah mais naka marché fii nag. naka baa ngi nii. dañuy xëy suba yëpp ko ni la ñu xoolante. ah ah man de maa ngi ñëw. dëgg yàlla yéen a ñëw. ngeen nekk li war a mën a nooy. loolu say waxu bopp la rek. am nga wax di defal sa bopp moom loolu moom. maanaam yow la rek waaye xam nga ni ñaw moom kenn def ko. kenn def kon ci dara. ñawal comme yaa ngi ñëw ñoo ñëw. yaa ngi jaay lu neex solom. bu dul woon koor gi damaa de. defe ni xeer bi nii moom mujjee def barkeel dama arrangé wu xam naa suul laa mujjee def suul. waaye mën ngaa jënd boo dogee nga lekk. bon dëgg xam nga nu ñuy def. yow léegi lebal ma ñaar yi. suuf moo jaaree. soxee boobu loolu mooy man. ah. loolu mooy man soxee boobu. PC nga xool sa poids 100 kilos wala 90 kilos. woo naa la. Franc may xëy si yoonu jaww bi. mën naa jëndal Franc mën naa jëndal yëpp ay géej yëpp dafa yomb si àll bi. yow de waaw tiir suma tiir gi. koo xam ne am na xëy. PC yooyu doo ko jënd di ko jaay sa bopp. waaw daal may xëy de maa ngi si moto bi des fois ma ne si kii bi quoi oto yi. waaw looloo def ci moto bi liggéey sànq ba ñëw maa ngi gis benn kër gu rafet bu ñu tabax fële. maa nga xool waaw kër gi tabax nañ ko tabax bu jekk boo xam ne. waaw kër goo moom moto bu ko tabax ay na lool. wax dëgg yàlla. waaw mosoo de mooy xam morom mosoo. ah non si dañoo xam liggéey bu baax. góor gi. waaw. dama ñëw ngeen ah ñoo ngi si kaw nii rek. alhamdulilah. ngeen jàmm ba. man kii wu ma de man binduwuma man kay. ah. juuti bi mu gaaw. mu ne. ma ne juuti bi mu gaaw juuti bi. déet. man ñaata waxtaan moom fu xale loolu dama ci moom wax ak moom ba xam. fii nii képp ku fi nekk. te yor maanaam loo xamante ni maanaam dañ ciy jaay wala lu mu mën di doon. waaw doo gis ñaata waxtaan mais expliqué ko man moo fi xelal. génne waale en attendant soxna si ñëwoon. ah ñaat. ma ne nga ñëw juuti quoi. ba ñu ne ñu fay juuti ñëwoon. mais waxuma loolu mais kër gi xam nga ko tabax mais rafet na lool. man kër gi boobu ba léegi ma koy romb. kër gi ma xam naa mu dundee ba tekki ba am lii. jekk na lool de. mais en parlant de kër yooyu moom kër moom keroog maa ngi jaay moom léegi dañuy tabax rek comme ni mu demee noonu. ay pare almari maa ngi romb benn gàlle bu rafet. mooy waaw ki ko tabaxoon noonu. saa da koo tabaxoon nga gis ku ñëw laal ko rouge kii ñëw laal peinture bële kii ñëw laal peinture bu rouge bordeaux seen yoon ku nekk di wax. xam nga faay fu mu mujjee. ngaay la mujjee dem. daal di jënd ëw rek ëwee ko kër gi. mais booy bu ko jaay jar bi. ah der bi ngaay la ko jëndee. sama maam mais booy xanaa sama maam moo ko ëw. non gaa yi gaa yi naa mën a ëw de. gaa yi ëw rek la ñuy def. maa la wax loolu. waaw PC kii déggal bëccëg. waaw yow noo tuddati sax xaw ma juuti xaw ma. waaw. booy yow li ngay wax ne yaa ngi ci seet yàlla. dëgg yàlla nag nga fañ ko wax. ci koor lan ne. non si. ku lu xàq waroo kaaru mu. waaw baax na. non góor gi. kii li wax ni wax na dëgg. booy yow man say wax dama cee musta dugg. waaw dëgg la man bu waxee dëgg ak bu waxul dëgg man say wax yow moom. yow ma maal si kii nii. xalaat da ngaa yaakaar ma dégguma la fii nga toog fii nii te yow booy keroog maçon nga fi wax moom nga doon. waaw ma déggal la fii nga naan sëbooru jawbe nga yu kenn xamul. kii ngeen di def. ma ne du chaque jour laay nekk sofër du chaque jour laay nekk maçon des fois ma laal fi laal fe. soxna l'homme 12 métiers góor du am benn métier. bilaay da ngay nekk fii bu dëgëree nga lamp ca ba ca des. xam man damaa tàmm yor sama téléphone di ko boole sama kalbi chaque jour benn poste la ñuy nekk mais keroog bi may xëy si moto bi dama jël téléphone fàtte ko kër gi yóbbu kalbi bi léegi bi may nekk troisième étage dira sama téléphone mi ngi sonné kër ga may rax ba si ak kalbi bi di sonné même wuyoo si kalbi bi wax li may wax ko pare coupé ma xool muy kalbi bi ni moom mook téléphone bi ñoo far quoi maanaam mooy loolu loolu la naan dëkkandoo day wàlle. dëkkandoo day wàlle. yaa ma gën a xam lu ñu yàgg ànd la. lu yàgg dëgg la moo tax seen jotaay bi ni ngeen yàggee nii da ngeen dem mooy ay famille ngeen di nekk déggoo ma si yàggaay boobu noonu man amoon naa xar boo xamante ni moom ginaar gi laa daan boole. waaw ñoom ñaar ñoo daan nekk di nekk benn jour daal dama xëy rek gis ginaar gi nen. ñu fay ko mu nekk ñaari kuy. dagan na ñaari kuy la doon gay ma ne ko macha allah ñaari kuy. waaw wuy ma déet loolu la. waaye wax nga dëgg de góor gi naka jëkk ma ne kii waxul
naka ji daa am benn machine boo xam ne bu nekk di ma rey di ma rey non wax na dëgg waaw yow yaa dikkoon daa wàcc yow la ñu seetoon ji mais yaa di ko doo ñëwaat suñ koñ fii militaire camp bi camp yëmal bi waaw militaire laay romb ñuy ataaya waaw mais militaire ay teen la ñuy furale bu ci xellee nga wooñ ay teen la ñuy furale bu min dee xellee woon bu min dee xellee place ba ngoog marché ba ngoog ah te loolu ngeen gis waaw xoolal lu mu gën a baaxee rek ngeen demee ko foo dëkk ah foo dëkk jam ñaajo mais dañ ay kër ñu tëj kaay waaye loolu de dëgg la moom man maa ngi def ko pire rek ko de pire waaw man de ay fee laa dëkk de waaye suñu kër gi de daa am moteur day déplacé wu chaque jour kay sa diggante yàlla moom kay day dem guddi gi nii day dem de sama maam mosala woon dafa tabax 3e étage borom kër gi fay ko ba dese ko 600 francs muy xool ak borom kër gi naan ko la nga may fay borom kër gi du ko fay mu kàjji kër gi ni ko nga ñàkk ma ñàkk kër gi toj ba xam ngeen da ngay fay impôt fenkat moom da nga koy fay